salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci sama chaîne YouTube Yada High Tech vidéo tay bi dama lay expliquer naka ngay def ba retrouver sa téléphone Android bu réer maanaam naka la ñuy localiser téléphone Android dinaa leen defal incha allah beneen vidéo ci naka ngay retrouver iPhone da ngay dem Google nga bind trouver mon téléphone boo bindee trouver mon téléphone nga def entrée nga def téléphone Android nga préciser Android. boo defee entrée nga jël fi ñu bind my account Google mooy deuxième lien bii nii rechercher mon téléphone find your phone nga cliquer boo si cliquer dina am benn site bu mu la dugal affiché la sa téléphone yëpp man nag dama connecté wu moo tax maa ngi leen ñaan yéen ngeen connecté wu seen compte Google léegi affiché na ma sama ñaari téléphone cliquer naa ci bu njëkk bi mooy A22 bi. léegi soo cliquer da ngay gis day charger ay éléments comme carte bi nii localiser na ko sama téléphone moo nekk nii ci carte bi ma zoomal leen su ma cliquer ci téléphone bi dafa may indil yeneen fonctionnalité dana ma indil aussi localisation exacte bu téléphone bi. par exemple fii nii mi ngi bind cimetière yërmande ak benn kër gii nii nga gis nii fii laa nekk actuellement ci point rouge bi nii kër gi laa nekk. ma zoom ko voilà boo xoolee fii lii mooy coordonnées yi tey soo bëggoon a retrouver sa téléphone coordonnées yi da nga koy partager moo nekk nii da nga koy copier nga denc ko wala nga def partager bi soo defee partager di nga ko mën a envoyer par mail di nga ko mën a envoyer par WhatsApp. wala gisoo Louga la ma defal fii indil ma fi yeneen information bu dee itinéraire bi dama si cliquer dafa lay expliquer étape yi ngay jaar yoon bi ngay jaar ba egg exactement ci fi téléphone bi nekk. partage mu nekk nii voilà la neexee nga cliquer itinéraire comme ni ma la ko expliquer léegi itinéraire daf lay yóbbu ba fan la téléphone bi nekk bu doon yor nga Google Maps si sa téléphone foo si cliquer wala nga partager lien bi kenn WhatsApp boo cliquer dana la yóbbu boo xoolee fii mooy faire sonner su ma ci cliquer woon tey téléphone bi dafay sonner. même bu dee téléphone bi nekk na silence day sonné tey bu sa téléphone réeree nekk ci mbooloo boo defee faire sonné waa ji même bu ko defee silence même bu ko defee ne pas déranger day sonné fii da lay afficher information batterie bi ñaata moo des ci téléphone bi ak wifi bi boo xoolee wifi bi moo nekk nii demel moo nekk ne tamit ak pourcentage batterie bi yëpp lay afficher. am nga possibilité nga sécuriser téléphone bi wala nga effacer les données. boo defee sécuriser day verrouiller téléphone bi bu dee da nga def effacer les données waa ji téléphone bi dootu ko mën a utiliser données yëpp dañuy formaté wu. léegi boo defee faire sonner le téléphone bouton home bi rek moo ko mën a bouton bi koy fay rek moo ko mën a désactiver boo xoolee téléphone bi mi ngi sonné nii activer mo son bi mais mi ngi sonné moom laa ne affiché nii parce que dama cliquer ci faire sonner le téléphone bi day sonné. voilà di leen ñaan ngeen abonné boo cliquer ci sama photo profil foofu ngay abonné am na yeneen ñaari vidéo yu ma la fi bàyyil mën nga leen a seetaan après nga partager wala nga commenter di leen jox daje ba beneen vidéo incha allah jaa ngeen jëf.